dikkati naa loo ci mënti waxi day gaa yaa ngi faat suñu doom yi waa Grand Place ne ma Anta Ndiaye day juróomi at la amoon faat nañ ko ci diwaanu Bargny xale bu am fukki at ak juróom ñaar moo faat xale bu jigéen bi yéene kaay bi daal di may xamal ne ca booru 19h la ñu xam le ni Anta faatu na ma nga woon seen kër nag ba takkusaan ca la ko yaayam di seet gannaaw ba muy waajal ndogu la Anta dañu koo fekk ñu xoj ko ba gémmiñ gaag ba kar wa di génnee deret yéene kaay bi ne ma am na kun ci jàpp de libération daal di may xamal ne Mamma de la tudd moom xale bii nga xam ne moo faat Anta Ndiaye fukki at ak juróom ñaar la am moom Mamma mi ngi juddu le 2 janvier 2005 xale bu góor bii tailleur la ma nga dëkk ca Bargny te ba muy faat Anta Ndiaye xale bii mbuub ma nga taxawoon boot beneen xale ci ginnaawam xale bi ne dama jàpp Anta ci loxo boot beneen xale di dem jëndi këriñ ci la ma woowee ci bâtiment bi di ma wax waxu xale bu jigéen bu mu doon bëgganteel te mu bàyyi ko nda muy expliquer Anta sax comprendreul ca la ko ne loo may xoole hop ca la dalee ca kawam tàmbalee dóor tàmbalee xoj ba daal di koy faat ca laa dawee man génn bâtiment ba muy daw nag ca la mbaxane bébé ba mu bootoon daal di wadd mbaxana moomee moo yóbbu enquêteurs yi ba ci Mamma mi nga xam ne moo faat Anta te defu ko dara moom xale bi mbuub nga xam ni moo fekk lépp de gars yi ne mi ngi ñu téye ba tey ngir enquête bi waaye Mamma ba tey dafa noppi nanguta wax tribune ne ñeent ci sage-femme yi dañu ngi ci kaso bi ñoom ña nga xam ne ñoom la ñu tuumaal ne dañoo sàgganee astu soxna ba mu daal di faatu yéeni kaay bi dee média bi ne ma ña nga ñu téye de l'enquête quotidien dama partie civile bi kay dafa bëgg a yokku jéegoom ndax nag état bu Sénégal bëgg nañ ko dugal ci biir procédure bi yamunu ca nee ñu daañu déposer ab plainte ngir gynéco bi déposer it ab plainte ngir directeur général ba woon nga xam ne dañu koo dàq l'enquête ne ma sage-femme yi fa la ñuy korité ndax seen demande liberté provisoire bi dañu koo dàq moo tax it gaa yaa nga yëngu-yëngal Macky Sall talal leen loxoom laas yéene kaay ne ma Macky Sall du ñoom rek de talal na loxo nag bépp secteur boo xam ne jamono ji yaa ngi ciy grève ngir ñu ànd defar réew mi maître Ousseynou Gueye avocat partie civile bi ci alerte quotidien ku waxul lii de wax la ca des ndax gynécologue bi ci boppam certificat de décès ba ca këram la ko defaree libération yéene kaay ne lu mën a amit sóor leen ni ñoo ngi faat suñuy doom le mandat ne ko suñu doom yi ci boppam ñoo soxla ab taxaw ak wàllu moo tax it protection sociale des enfants ña ngi koy sàkku ndax bari na xale yoo xam ni saa si tembe ñi ngi ci mbedd yi nekk ci tali yi te foofee la ñuy fanaan fa la ñu dëkk at wu yàlla sàkk ñu ne daañu ci ut solution France daal di xiddeem turbine yéene kaay ne solution de réewum Sénégal mi ngi koy tàmbalee am ci ñàkk gi Sénégal daal def nag jéego goo xam ni mar day taali ñetti téeméer ak fanweer ci milliards lan leen lebal daar ñoom Sénégal ci lu ñu duppee nag sukuk du lu njëkk loo xam ne ñi ngi ko tàmbalee fii ci Afrique yéeni kaay bi ne ma tay leneen sphère bu jam ñaajo ci li ñuy fay ay ati at nag war ko jëlee ci autoroute à péage bi ak ci port bu Ndaayaan bi laas yéene kaay ne moom kay jamono ji Abdoulaye Daouda Diallo gannaawam bandak ndax mi ngi tibbi milliards di andi ci réew mi laas ne ma lu toll ci juróom-ñaari téeméer ak ñetti milliards yokkal nañu ko sunu appui budgétaire critique ne terewul réew mi dara doxul de Macky Sall xam na loolu ba lu toll ci juróomi téeméer ñeent fukk ak ñaari junni lu toftal juróom-ñeenti téeméer juróom fukk ak juróom benn war na leen dimbali moom président Macky Sall Le Soleil yéene kaay ne ñeent fukk ak ñetti milliards de la président Macky Sall war a séddale ñooñee war leen ko jébbal nag doore ko fukki fan ci weeru mai dañ leen di yónnee xaalis bi ñi nga xam ne président jàpp na ne ñi ngi ciy jafe-jafe xiif lekk jamono ji las yéene kaay ne coono ak sénégalais yi day jeexagul ku foog ni jeex na jàppal ne soriyantoon ak luy jeex ndax nag Omar Diallo directeur du commerce intérieur nee na Sénégal daal mi ngi jëm ci guddi gu bër setagul jëm nag ci jafe-jafe yu metti ci loo xam ne war nañ koo jébbal ay ñam ak lekk suñuy marché alerte quotidien ne sénégalais yi day waajal leen seen bopp ndax nag lu raw souffrance naqar gi ngeen doon dund fan yee ak weer yeeg at yee lu ko yées mi ngi bëgg ñëw ci réew mi gannaaw carburant ak gaz Sénégal dee ngi wër dawlin mu nekk doom bu góor ci moom te boo moytu léegi mu tàmbalee manqué ci réew mi Indonésie ak Malaisie nga xam ne desel nañu ko nanguwunoo jaay la ñu dese ndax àdduna wër nga këpp moo ko manqué le gouvernement gu Sénégal tey ji dinañ janoog taskatu xibaar yi wax ak askan wi ay kàddu dëgg xamal leen nag saa si tembe bari na luy manqué ci réew mi faaw ñu takk suñuy biir booba l'observateur ne ma Sall ngaari lam tooro buur géde day magatal élection législative yi rek yéene kaay bi ne ma Macky Sall fi mu toll nii dafa mel ni na ku soobu cib guerre ngir waajal yooyu la élection am na ndaje boo xam ne war nañ ko amal ca palais de la république tey jii Macky Sall nag war a dajeek ay kàngamam ci wàllu politique lu toll ci ñeen fukk ak juróom benn ci rapport président de la république jot na ko loolee nag ca la ñuy sukkandiku ngir tàmbalee nag dugg ci élection législative yi l'exclusive yéene kaay ne ma Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca de lu mu wutal président ci parrain doyul l'évidence yéene kaay ne ma maire bu Njumit Cheikh Omar Anne daal dinay utal président Macky Sall lu ëpp juróom fukki junni ci parrain le mandat yéene kaay ne Macky Sall lu mu ut ci parrain bu mu fàtte ni day ñaar ñii ñooy adversaire am ci langu politique gi saa si tembe te ñii ñoo ko nar a xañ tam li ci élection législative yi benn bi moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi am nañu ko ngir daal di gis lu ñu dundee buñ ko gisee it lu ñu ko jëndee daal di metti ba jéggi dayoo lépp yokku saa si tembe ci réewum Sénégal yemul ci yokku waaye daanaka lépp manqué ci réew mi di jëx-jëxi réew mi di bëx
bëxi askan wi sonn lool liggéeykat yi ak i syndicat yi nekk ci grève goo xam ne daanaka jeexal ko yombul ci réew mi te askan wi nga xam ne ñooy dund di dem di jënd ci marché yi di feebar di faju ci l'hôpital yi di am soxla di dugg ci entreprise yi ngir faj ko ñooñee nag ñooy am jafe-jafe saa si tembe ci réew mi le mandat yéene kaay ne Macky Sall bu mu juum de xiif lekk gi bokk na ci adversaire am ci réew mi waaye tam wàllum ngóor jigéen xeex gi ñu koy xeex ci réew mi te président Macky Sall mel ni ku ci dëgg ak tànkam loolee doon na adversaire am ci élection législative yi tribune yéene kaay ne Cheikh Omar Diagne may xeex ngóor jigéen te ñu tëye ko ca kaso ba démb day ba ñu ko doon kaasal gaa yi nga xam ne dañ ko doon kaasal da dañ leen tëye le mandat ne terewul Macky Sall daal na xam ne ñoo ñooy adversaire am Sud Quotidien ne président Macky Sall daal bëri feem rek ba nii kenn xamul lan lay dogal ci élection présidentielle yi day doon candidat 2024 am déet Macky Sall daal loo ko foogee tey suba mu génn ci leneen ci brouiller ay piste le président de la république dëkkee ak ñun le mandat ne ma coalition bu yees ci l'opposition bi day daal dinañ koy taxawal l'observateur daal dama taxawagul de waaye jafe-jafey guerre de positionnement daal dinay am diggante docteur Abdourahmane Diouf ak Thierno Alassane Sall ku ci nekk ci ñoom bëgg na taxaw ci combaxtandaluk boobule coalition yéeni kaay futur média bi ne ma Serigne Mboup it bëgg nañ ko ca boole waaye teg nay condition Boubacar Camara yi daal dinay tegi condition tribune yéeni kaay ne ma ambition yi day moo nar a yàqit coalition Yewwi Askan Wi ndax na xam kan mooy tête de liste départementale bu Pastef lii nar na tasar coalition Yewwi Askan Wi source aane ma dugg Cheikh Abdou Bara Dolly ci Yewwi Askan Wi da jafe-jafe nga cay am ndax nag PUR àndul ci mu daal di dugg ci boobule coalition moom Cheikh Abdou Bara Dolly waa PUR nee ñu dafa jëloon kàddu yu ñagas daal di koy teg ci Serigne Moustapha Sy loolee tax na njiital Moustarchidine wala Moustarchidaat ne Cheikh Abdou Bara Dolly du bokk ci coalition Yewwi Askan Wi te boo moytul nag wàllu Sénégal moo cay gagné yendu leen ak jàmm mbokk yi